ayca salaamaaleykum mbokki internet yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp lu ñu seetaan à travers GR Info TV la chaîne leader la chaîne qui rend visible tout ce qui est invisible tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci beneen émission taaru lamb am ak jotaay ki nga xam ne mooy Bébé Eumeu yaakaar naa kenn dootu leen ko présenté ci diwaanu lamb waaye tamit kenn dootu leen ko présenté ci champion yi nga xam ni mën nañ leen a compter ci lamb ji moom lañ jàkkaarlool wala def ak moom jotaay xam naa ni dinañ waxtaanee lu bëree bëri ci li nga xamante ni ci lay yëngu mbokk yi du ma guddal damay jox rek champion bi mu daal di nuyoo su ko defee rek ñu mën a dugg ci waxtaan bi Bébé Eumeu nuyu nañ la bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi. waaw ñu ngi lay fay di nuyu ñëpp. di nuyu ñi fi teew yëpp nuyu suñu grand yi ak suñu mbokk mbër bi Baara. suñu jigéen mi nekk fii ak waa kër gi. ak suñu rakk yi ñoom Aziz jëm ñëpp. ñoom Bozo sama gars yi xam naa ñu ngi ci yoon ñu ngi ñëw sax. ñu ngi nuyu ñëpp daal. waaw di sant waa koñ bi daal. tubaarkàlla Bébé Eumeu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu tedd boobu soo ñu doon wax tey jii nii Bébé Eumeu mooy kan lan nga ñuy wax ci résumé. Bébé moom mooy benn boy bu nekk si koñ bi rek. di tudd làmb daal. waaw di dund làmb ay année lu yàgg mais làmb bi jékki-jékki taxaw daal. ñu nekk si rek gëm lu ci gëm daal ba tey. yëkkatil micro bi waaw nekk si di def nu mu waree daal. waaw yàlla dogaloon si ay tolof nag. ñu gëm a toxlu daal di liggéey di dégg lu ne nag. waaw mais ñu gëm a toxlu daal di liggéey suñu liggéey rek. ba ni yàlla def ci combat bi passé. waaw macha allah mu nekk loo xam ne benn résumé la bu gàtt rek ci présentation waaye bu ñu bëggee ñëw xuus ci biir waxtaan bi xam naa fi may njëkkee mooy tey boo ñu doon wax lan moo la inspiré ba tax nga dugg ci làmb lan nga ñuy wax. waaw li ma inspiré mooy ñun dañoo nekk xale. ne si koñ ñu nekk na suñu mag ay Sey Gàdda ay tam si yàlla si Bac Seras Cheikh Tidiane. Bac Seras mel ni. dañ doon bëri ñu ñoon doon teel seen yére di leen seetaat nii fii ci kaa bi. ñun suñu génnoon dem entraînement rek di leen daan topp quoi. bu nee ba kaa ñoom nag ñuy bëri ñun ñuy taxaw di leen xool. après loolu moo ñu inspiré ñu dem ba dugg ci làmb. waaw macha allah tey boo ñu doon wax bi ngay dugg ci làmb boobaak léegi ci ñaata at lay war a toll maanaam ban année nga dugg ci làmb. waaw man maa ngi dugg ci làmb 2006. 2006. dugg ci làmb 2006. ci nga bëree sa premier combat. non sama premier combat ba mu ko bëree maa ngi ko bëree daaw jéeg. yàggul. waaw kon maanaam su ma la déggee bu baax mooy yàgg ngaa tarbiyu làmb ndax 2006 ak léegi yaakaar naa ni mu ngi bëgg a yàgg. waaw 20 ans la. waaw mais boobu dañ si nekk. waaw di bëree mbapat. def lu ne si mbapat bëri fu ne mbapat. nga xam nga boobu da ngay nekk si mbapat. da ngay dem ba jàpp ne sax maanaam arène amul mbapat moo am. dëgg la parce que boobu mbapat nekk na loo xam ne nii. tey jii neex na bébu neex boo xam ne ak tamit dañu daan am lu ne. waaw dañu daan dem fu ne tamit di bëri. def ci lu ne tamit. am ci ay victoire. boo xoolee li ma bëre ci mbapat ëpp na ay 100 nangam. waaw ma daanu si ñetti yoon. est-ce que. daanu si ñetti yoon. bi nga daree bëri mbapat yaakaar naa mbapat bi moom comme ni nga ko waxee bari na ñu la xam ci loolu lañ la xam ndax gis nañ la yàgg nga cee bëreeg ñoo xam ne sax ay poids lourds la ñu jàpp ne boo ci duggee doo ci génn mais gis nañ da nga ciy génn ak victoire boo xam ne bu extraordinaire lay doon mais tey ji boo ñu doon wax ci mbapat combat bi nga mos a bëri boo xam ni bu la neex la ci mbapat boobu ban combat la. waaw boobu maa ngi ko bëri ak Malien. suñu ci kanam fii sax la dëkk. ak suñu benn mbër bu dëkkoon tam ci ginnaaw fii GFT. moo fi pont bi nekk léegi. boobu lamb ji dafa waa Mango ñoo tegoon benn bi waa GFT. boobu ñoom ñu ngi préparé ay affaire nawetaan. léegi ma war a bëre bi samedi war a bëre bi dimanche. benn bi may bëre ak Malien yaakaar naa boobu dañ ma jàpp sax boobu fii ci kër gi ma feebar fi. ba ñu ma àndal sax amatuñu yaakaar ma feer bu sonn ba ñu dem ay côté 5 heures rek ba war a dem lamb ja suñu borom tegg ma li ma daloon. après bi ma demaatee nag mais maa ngi dem sax ba si ñi ma yóbbu sax amuñu woon yaakaar. léegi ci laa dem làmb ji ma demee ne yàlla suturaal ma daan ko jël bu rëy. ma xëyaat lan dëgg mu nekk dimanche ma ñëwaat di bëriwaat fii mboobu da manko léegi ci laa daan tamit Mali bi ma ko daanee mboot bi daal tas. parce que moom ëpp na ëpp boo xam man suñu borom daf ma dogal lool ci man. ma dalee bëri làmb ba léegi mosuma bëree koo xam ne day sax neexoon ma. muy ëpp sut ma loolu suñu borom moo ko def tamit ma xam ne lii tamit. tam ñu yàgg a nekk si équipe yi di contact ak ay ñoo xam ne ay poids lourds la. ay poids lourds. ay champion. xam nga kon loolu nit lu mu ponkal mënoo tiisu loolu parce que yàgg nga ko daj fi ngay entraîné. loolu la mais ñaari jël yooyu nekk na lu ma neex parce que ba ci ñi ngay àndal sax dañuy dem ba ñoom du ñu am yaakaar. mais yow da ngay xam li nga xam gëm li nga gëm. du ma demee suñu borom ñaari ndam yooyu mu nekk ñaari ndam yoo xam ne dama ko fàtte sama keneen. ci loolu lay jaar dugg ci li nga xamante ni ba léegi mooy ci biir mbapat mu mel ni bëre mbapat ku ne xam na ni nekkul lu yomb
est-ce que bi ngay tàmbali di bëri mbapat yomboon na ci yow. non yombul woon. parce que boobu ñun lañ doon dégg lu ne. dañ doon dégg ñi ay band lañ di dégg ay wax yoo xam ne ni maanaam jaarul yoon daal. waaye tamit dañ doon tax ñu bàyyi suñu liggéey waaw yombul woon. waaw mosul yomb mbapat boo xoolee ñun mbapat lu sax sax gënul yomb mooy maanaam da nga doon dem si mbapat doo xam kii ngay bëreel. dañ lay won kii gannaaw soo jour lam ñu won la kii. te boo demee suñu borom da lay suturaal. loolu la woon mais mbapat moom mosul yomb parce que man jàpp naa ni mbapat sax moo gën a métti arène. waaw man fu ma toll loolu moom waaw man loolu dama ko gëm. parce que arène dinañ la woon ki ngay bëreel di nga photo ak moom. waaw taxaw ak moom photo ak moom mais mbapat doo. di nga seetaan ay combat am tamit. seetaan ay combat am. waaw mais mbapat doo gis ki ngay bëreel doo ko xam mun nga def ba mu des une semaine wala benn fan wala ñaari fan. ñu indi la keneen. est-ce que mës nga génn comme ça génn hors site dem bëre ji. te ku nekk xam ne loolu dafa metti bëri na ay yoon parce que jàmm gën su ma fàttali ko bu mu fay mujjee bëri boobu Siteu mii mu doon bëri avant grand combat. mu doon bëri grand combat man ma bëri avant grand combat. Siteu mii tey. waaw moo bëri grand combat bi man ma bëri avant grand combat. mais loolu est-ce que yomb na comme ça nga génn sa koñ dem te xamoo ba xam ki ngay bëri foofu la dëkk. xam nga yooyu day bëri violence. non yow bi ñu demee laa wax ni ñun waaj bi ma ko daanee rek ñun dañoo ay jaaseeg paakaak lu ne lañu jëlee bu ñu gisaat dañ ne ñun nañ dem dañoo jaanoon dem bi ma daanee waaj. parce que foofu jàmm gën ku ne xam ne foofu tamit. ay côté violence xaw na ko bëri tout. waaw bañ demee jouru lamb jooju tamit suñu xel bañ demee ba daan waaj suñu xel daloo woon. waaw parce que moo nañ ñu fa gaañ daal. waaw moo ne fa gaañ wala après noonu lañ daan waaj rek ñu jaar noonu dem. macha allah tubaarkalla mu nekk loo xamante ni lu am solo la may fàttali mbokk yi ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy Bébé Eumeu nekk champion boo xam ni kenn dootu leen ko présenté moom la ñu amal jotaay war a waxtaanee li nga xam ne mooy carrière am ci wàllu làmb foofu lay jaar dugg ci biir arène bi sa premier combat arène nga bëre ko kañ. waaw sa premier combat maa ngi ko bëree daaw géej war na toll si ay ñeenti at la. ñeenti at. waaw ndax après bi Covid bi moo fi jaar. waaw après Covid moo fi jaar. mais lamb jooju parce que boo xoolee dafa tax suuf. parce que lamb jooju bëri nañ mag sa waay. boobu sa diggante ak kan la woon. sama diggante ak Zal Siteu. moom si boobu xam na ni maa ko daan. arbitre bi tamit moom mooy la maître terrain moo def lu ko neex. daan naa ko ñaari yoon ñu bëriwaat tey ba tey moom amul ndam sama ko mais arbitre bi dafa ne man dama tëkkaat arbitre. lamb jooju moom gën a métti sama lamb parce que moom laa njëkk a génn fii ne damay bëri arène. ñu dëcc lu ne maag sama gars yi ñii sama ganaay ñii ngay gis. ay ñoom Abou Naar ak Modou Bamara ak ñoom ñëpp. ñu jàpp si ñu préparé ko xam nga tamit bëri arène rek boo ko déggee yow kooku maanaam tey jii. lu ne nga siy def. dëgg la ñu dëcc lu ne ñu dem ñu ñàkk ko ci ay ñàkk boo xam ne nii. ñun nanguñ ko daal. waaw ñu def recours bañ defee recours tamit. après kenn waxaatuñ lu leer ba ni may wax ak yow. moo tax lamb jooju daf maa metti trop. léegi sa combat bi ci topp sa diggante kàll. sama combat bi ci topp ma diggante caatu géejawaay. caatu géejawaay. caatu géejawaay. boobu nu mu demee. mu demee moom daf ma daan quoi. léegi bu ñu doon compter combat yi si ñaata combat nga toll. ma si 3 combats. 3 combats. macha allah yaakaar naa combat bi mujj bi yàlla may na la ci ndam. combat mujj bi yàlla may na la ci ndam. keroog bi nga ngemboo war a génn dem uti ji ndam li pour indi ko fii Gétto jour boobu lan nga yëg. waaw jour boobu bi ma ngemboo war a dem jël ndam indi ko ginnaaw raay. man gëm naa sama bopp man xam naa ne loolu war naa ko mën a def. parce que pour raw kooku man yàgg naa bëre ak moom mooy kon li ma la wax rek. 2006 ba léegi du caaxaan. 20 ans yàlla suñu borom nag mooy dogalee lu ko neex. mais ñun am nañu daraan yu bëri ñuy dégg ci làmb. ñu ak ñoom ñoo dépendoo. parce que ñun boo xoolee ku dëkk ak ndam si yàlla si seeti ñam. Baye Sera Junior ak Baye Sera ñun moo téye suñu loxo nii. di ñu woon bëri nii la ñuy def ak nii. ñun bëri nekkul loo xam ne ñoo jéggi rek dugg si dañu ko jàngal. dëgg la dañ ko tarbiyu. mais suñu borom mooy dogal. am na ñu bëri nekk si làmb di toj ñii. ñun bi ñuy bëri dañ doon toog di ñu seedaan. mais suñu borom mooy dogal ñun tamit boobu léegi bàyyiwuñu. metti na trop mais tamit da ngay gëm suñu borom moo dogalee nii sa carrière da ngay nangu. nga liggéey gëm sa bopp. te boo xoolee fii su mel ni Baara man li ma gën a indi waat ci làmb moom la. parce que chaque jour dafa may gëmloo ni affaire bi fii la. te tamit lu wax na dëgg ñun fii danga am lu ñu manqué rek. bu dee bëre mu ngi fi. waaw dañu war a jàppale mooy waat waa ginnaaw raay. su mel ni Baara Modou Bambara waaw dañu war a jàppale quoi. parce que suñu combat dañuy sonn. dëgg la dañuy jël suñu xaalis di si def. dañuy dem ba dañuy am ay problème billet am ay problème oto. te ñun gëm nañu suñu jàppale. fii mën nañ fi indi sa roi des arènes. waa ñu loolu gëm nañ ko. dëgg la parce que nit dara mooy la lu nga gëm sa bopp di liggéey te ñun ñu ngi liggéey. waaw dañuy daj lu métti si camp bi di sant tamit Aliou. sama kët lu ñu lay daj si ñun di bàyyi li jabaram di bàyyi ay doomam
di daj ci ñun lu métti di nekk ñun ci camp ba ay 22 sa guddi. nekk borom njaboot te loolu yombul. tamit suñu garaay ñu leen di gërëm ay Afa ay Issa. xam naa dinañ ñëw ci loolu bu ko defee waaye dañuy xuus ci biir waxtaan bi ba léegi ndax yaakaar naa ni wax nga ko sànq nekk mbër bu ndaw donte sax mbër bu ndaw amul ndax ñëppay takk ngemb waaye mu mel ni nekk mbër bu ndaw nekk na loo xam ni boo amul jàppale rek day metti combat bi ndax amoon nga ci ay jàppale yoo xam ni taxaw nañ la daal. non amoon naa si bien tamit taxul demee noonu. parce que ku ci mel ni suñu mag Ndaye Milo ak Doudou Ba. ak suñu papa Pam Ñambe moom duñ seetaan. lu mu métti métti même bu dee sax fii dërëm sax dinañ ko jël teg ko suñu loxo te ñun loolu xeebuñu ko ay millions la si ñun. waaw ñooñu bi mooy bëre mbabat lañ yàgg di dugal seen loxo ci man. Ndaye Milo ku si mel ni Pam Ñambe sama papa maa ngi koy gërëm bu baax. waaw da ciy jàpp bu baax a baax. macha allah. bu ko defee ma ñëw sa digganteeg mbër yi ndax ginnaaw raay wala sax Pikine lay wax ndax Pikine dëkk la gars yi dañ koy faral di wax tey jii nii bu ñëwee biir ginnaaw raay ku ne xam na ne ginnaaw raay dafa bëri ay mbër sa digganteeg mbër yi ndax am na affinité bu am seen diggante. waaw mbër yi moom bëri na ku si mel ni ay Prince ak ay ñeneen ak ñeneen mbër yi fi nekk ñun amuñu problème. xëy na dañoo ñàkk a waxtaan rek. ñun ñëpp buñ toogee waxtaan. fii donte loolu la moo fi mooy pare mooy waxtaan nañu. te war nañ mën a booloo comme yeneen igri yi. comme yeneen koñ yi. ni ñu boolowee bu ñu boolowee fii lu ne mun na fee ñëw mais loolu mooy suñu problème. waaw Baara nag moom chaque jour ci yooyu lay dox. pour ñu jéem a nekk benn. moom sax ay jamono ay combat yi mu jotoon am wala man du donte ñoo dëkk fii sax mais benn jege si wala mu jege wala ma jege ko da doon manqué. moo tax sama combat bi. dasee jàpp bu baax a baax. mënu ma ko faral ci combat bi parce que daf ma si yee. waaw daf ma si yee trop loolu noonu daf ma marqué dama ko jàpp sama biir xol. macha allah mu nekk loo xam ne lu am solo la xam naa ni dinañ ñëwaat ci yow waaye bu ñu mënee jël ñenn rek ci ñi nga xam ni ñoom ñoo fi toog su ko defee rek ñu waxtaan sa diggante ak ñoom. Moustapha Niang boo ñu doon wax tey jii nii ci ki nga xamante ni mooy Bébé Eumeu lan nga ñuy wax ci moom ndax yaakaar naa dëkk ak mbër nekk na loo xam ni yomb na yombul waaye tamit di ko conseillé baax na ci loolu ndax liñ naan yoonu ndaw du gaaw te boo gaawee découragé doo ko fekkee tey jii boo ko doon conseillé en tant que grand frère lan nga koy wax. mën naa moom booy bu baax la. booy bu ñu déggal la yaru na. xam nga respecté na ay magam. waaw du sigi xool nit quoi. demee na entraînement yi mais xam nga rek ñun mënuñu wax sax si télé nii mais. lañuy wax rek mais kii mënu ma wax lépp daal man mënu ma wax mais man Ndiaye moom gàcce ngalaam yaru na jox na ay magam cër baax na kii na quoi moom laa xamante mu wax mais jantal mel la yàlla na ko yàlla jàppale rek jàppale mbooloom jullit ak famille sonn na nag mais champion la ñu koy ñaanal yàlla rek fu mu bëgg a egg yàlla na ko fa yàlla yóbbu si kàttanu yàlla suñu borom waaw champion la te ku gëm boppam la billaay wallaay wa taalaay ndax keroog ba ñuy génn fii même xale yu ndaw yi sax koo gis da koy ñaanal ndam ba ci yoon bi ba stade ñu xam ak ñu xamul yëpp. da koy ñaanal ndam moo tax keroog ba mu amee ndam koñ bi ñëpp a génn féete ko dañuy ñaan yàlla rek yàlla na continuer quoi. dem si kanam loolu lañ koy ñaanal yàlla. guy gi moom ku baax la saa yu Ndiaye amee combat da ciy jàpp lu mu am ak lu mu amul yëpp da ciy def champion la moom tamit dama koy ñaanal yàlla may ko combat yàlla may ko si ndam bu sedd guy waaw loolu lañ koy ñaanal yàlla quoi. macha allah mu nekk ay kàddu yoo xam ni yu am solo la su ko defee Guy Manko yaakaar naa moom kenn dootu leen ko présenté bu ko defee Guy tey ñu ñëw ci kër ki nga xamante ne nii mooy Bébé Eumeu comme ni ñu ko waxee woon sànq rek lan nga koy sof ci li nga xamante ni moom la fi gars yi baax yi wax en tant que mbër. waaw Bébé Eumeu moom mën naa ne yàgg nañ trop. parce que tey lu tax ma xam lam moom jëmmam si la quoi. parce que boo xool ginnaaw raay fii mbër yi ngay dégg yëpp ñaan toj naa fi. ku ma tegal kaay ma waat ci yàlla moom mi moo toj. te bu ko neexoon tey lu gars yi di ndama wala mu koy kii lu gars yi tiitoo moom mu koy bàqoo. ma doo dégg sax mu ne la daan naa diw te fii tund bi ba lim mbëri champion yu fi nekk ñëpp daan na leen. moom laa njëkk a topp ci mbabat lu tax ma xam làmb moom la. kon man kii mun naa làmb boole moom kii sama seex la. kii bu demee lundi mardi man du ma fanaan damay ànd ak moom dem. parce que tey lu ma woon la tey ñun ñëpp. drapeau ginnaaw raay la ñuy représenté yaa ngi comprendre tey nii ñun bu ñu jugee ginnaaw raay dañoo war a teg loxo mais des fois dañuy bëri mais day metti torop su ñun. pour ñu am ay sarax sax bàyyi problème la ba ak Seydina Mohamed te am na ñoo xam ne bàyyi ñu jàppale yeneen doomu dëkk moo leen gën a ñu jàppale seen doomu dëkk. fii jàmbaar amul de fii ku ñu jàppale ak kuñ gunge rek moo am te fii ku ñu jàppale nga xam ne kii jàmbaar te moom billaay fii waroon na fay weesu bu yàgg. mais kon moom nu nga ko waxee rek. te bu ko neexoon moroom mu bëri xaddi nañ mais xaddiwut.
billaa wala taala lu mu fi def amul kenn ku ko fi def ginnaaw raay man maa ko wax te suba ku ma mënta woo moo wax la ko. yaa ngi ko baal kon nag yàlla na ko yàlla dafa jaam rek émission bi mu am. ak VM bi mu bëgg a continuer si lamb yàlla na ko si yàlla jàppale ba coono lépp lu mu daj si lamb yàlla na ko yàlla fay. parce que borom joom la yaa ngi dégg góor la. tey nit lépp lu mu waxante da koy def lu gën a raas si mbër. yaa ngi dégg sama mbokku mbër ay intérêt lañ ñëpp a yem mais moom yoru jugay mbër. billaay wallaay taala yoru jugay mbër du 100 francs bu ma jox du ñaar dërëm lu ma jox. dëgg la parce que man dama gëm sama bopp. moom loolu xam na ko si man gars yi muy ànd xam nañ ko si man. yaa ngi ko faraan waaw kon yàlla na ko yàlla dafa jaam amaan mënu ma wax lépp. macha allah mais dañ koy ñaanal yàlla rek pour fu mu bëgg a yegg si làmb rek yàlla na ko fi yàlla yeggal. wax dëgg yàlla Bébé Oum moom li may wax si moom bëriwul ndax nekk na mbër boo xam ne ni mbër bu am jom. mbër bu bëgg boppam. mbër bu respecté entraînement. mbër moom entraînement moom mooy paie avant tout. mbër moom boo respecté sa entraînement jóge entraînement ñëw reer ba suur. tëdd dallu mbër boo jàpp dana koy daal. ba làmb bi passé dañuy daje ma ne ko mbër. si kàttanu yàlla barke Seexu Tijaan day daal. billaa wallaay. macha allah. loolu laa ko mujjee wax te jour boobu sax seetaanuma làmb ji. wallaahi. damaa xëy. bu may wàcc si yoon bi lañ ma wax ne ma sa waa ji daan na ma kontaan. billaahi damaa teg sama saak rek ñëw fii jënd sabar ñu ne ñoom fii ba benn heure bi. mais nekk na grand boo xam ne wax dëgg yàlla grand bu baax la. grand bu baax fu mu romb nit taxaw jël temps mbala gant ak yow kaf foo ree man moom lu ma koy ñaanal yàlla. mu dem ba door ñu roi. incha allah. dem ba door ñu roi indi ko biir ginnaaw raay fii. ba si baara mii. baara bu mango. moom tamit nekk na champion boo xam ne nii gars yi tamit war nañ kaa gëstu quoi. waaw promoteur yi moom war nañ kaa gëstu. ndax entraînement yi métti na trop. entraînement yi métti na trop. gars yi lu ñuy daj ñoom doon ko xam. mais daal Ndiaye daal moom lu ma koy ñaanal yal na yàlla dem ba mu doon roi des arènes. indi fii nii roi bi loolu rek laa koy ñaanal wax dëgg yàlla. loolu rek laa amoon si lu ma si wax waa. waaw Omar Ndiaye moom man mënu ma sax di wax si moom quoi parce que man wax nii dama ko ñemewul. mais moom dafa nekk ni koo xamante ni man daf ma jaaxal moom. yàlla dafa dogal ñuy ànd ñun ñëpp ñuy booy ba léegi. muy dund làmb affaire yi métti lool nag li Baara wax léegi affaire yi tar lool. mais moom li ma koy wax chaque jour rek nee naa ko nit du xaddi te yoonu ndaw du gaaw. waaw sooy dugg ci benn mbir mu metti rek sante ko yàlla xam ne ëllëg dina neexi. te man li Baara wax nii akay dëgg bëre gisuma ko dàq fii nii. gisuma ko dàq fii bëre mais nag temps en temps yàlla day def lu ko neex si nit ki. waaw mais moom li ma koy wax tout le temps ba tout le temps chaque jour loolu laa koy wax mën na ko ndaw mën na ko lu lay dimbali si làmb mën na ko entraînement na gën a góorgóorlu rek. man xam naa ni kii bu dee bëre jàppante bëre man xam naa ko bu baax barki salaatul faatiha. télé ma tiim nag may wax mais xam naa li may wax gisuma ko dàq bëre. dëgg la. mais nag yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko te man gëm naa ne mën na nekk champion. te ma ko gëm man dama ko gëm. ni nag moom soo leen toogee nii mais soo leen jàppante si cadre bëri ngay xam ne mbër kaamil la. mën na li muy def yàlla na ko yàlla jàppale nag. amiin li mu mbébét nii sax si nekk si yàlla na ko suñu borom dimbali. ñun ñëpp si nekkoon nag yàlla dogal nag tuñ temps mooy duñ ko ñun nag ñooy ànd ba ñuy booy ba léegi ñooy ànd. dund lu nekk nag mais jàmbaar la balaa nga xam mu am làmb nga gis ko fi. day metti kenn du ko jàppale amul kenn koo xamante day yëkkati lii na ko am. ay yenn nit ñooy am sax yenn kii di jàpp affaire yooyu mais moom champion la ma koy ñaanal yàlla defal ko tawfeex. may ko gudd fan ak wér ak baara moom wax dëgg fa yàlla moom champion ngi nii booy bi. ku ñàkk ki ñaan a ngi nii parce que moom mënoon lii nii yëpp mënoon na ko si bañ a fekk. comme Ama Ndiaye passé lu ne def na ko si. dëgg la barki salaatul faatiha moo neen bu ne la yëkkati jox te nit xamu ko. moom champion la quoi loolu gor rek moo ko mën quoi. moom it dañ koy ñaanal yàlla man li ma koy wax rek na góorgóorlu rek nit yàlla mooy def loolu. soo bërit ci benn affaire du neex mais soo góorgóorloo yàlla dimbali ci làmb ak lu mën a xew moom yàlla bëgg-bëgg rek nit da ngay bëgg rek yàlla fekk si la ci dëgg la. waaw na góorgóorlu rek. gën a yokk entraînement am. macha allah gën a entraîné gën a jàpp man nag mënuma di xamal di wax ci ay. média affaire macha allah moom yàlla baax na yàlla na ko yàlla taxaw quoi. bu ko defee ñu daa déngali fi sa gars yi wax
tey jii nii boo ci doon sànni kàddu ci ñoom li ñu wax lan nga ciy teg. waaw dëgg la parce que ñii ñoom ñoo ma xam. ñoom ñoo nekk ak man depuis moo nekk xale depuis Mbapat. parce que kii di wax léegi moom mooy Badou sama xarit la. maa ngi moom ci lam lañ xamante maa ngi moom dañ mës nañ sa bëre. mës nañ bëre après yaayam ma dem seen kër seeti ko yaayam ne ma loolu bu mu amati. ñii ñaar da ngeen nduroo waroo leen a bëre. waaw mu nekk gor. sama premier combat bi ma si nekkee ñëw ñàkk ko. dafa na ma lii yëpp ay nettali lay doon mën nga jàppal. fu mu toll daf may woo su ma woowul day ñëw naa ma jàppal bis dina ñëw lii yëpp da nga koy fàtte te tey li ma doon wax yëpp loolu laa gis. ma koy sant bu baax ay tamit sama grand afa. ñëpp dañ may jàppale te du dara lu mu leen wan loo xam ne nii wala bon jox leen xaalis. fu ñu toll dañ may wax bi ma daanoon fii lañ ñëw ne ma jàppal dina baax. chaque jour dañ may conseillé di ma wax loo xam ne tey jii boo dee nit nga da ngay gëm sa bopp. dëgg la waaw loolu ñoom ñoo ko def si ma leen di sant bu baax a baax. li Olof Njaay di wax naan làmbu mbaxalu xeer la rek njëkk a sóor taxut a njëkk a ñor njëkk a yàq te yaakaar naa ni wax jooju bu ñu ko jëlee rek day nekk loo xam ni lu logique la ba léegi mbër yaakaar naa ni ñëwaat nga ci làmb ji bu baax a baax tey jii yan adversaire nga jàpp ne ñu nekk sa kanam. waaw adversaire yi moom ñoom ñu ngi fi rek xam nga tey tamit mënoo taxaw ne kii. parce que ñoom koo ci ne nii rek mën na jàpp ne sax da nga ko neen wala dara. waaw non mais tey jii nii booy def say preuve làmb day am ñu mu lay booleel mais yow yaay taxaw ne diw ak diw nañ ma leen jox ndax loolu yaakaar naa yàgg na ci làmb. waaw dëgg la xam nga loolu moom dëgg la sax. loolu dëgg la parce que tey boo def ay preuve rek. dina am ñoo xam ne yow dañu leen ñii war nga mën a bëri ak ñoom. bëri na mais daal bëri nañ maa ngi ñoom xamante nañ. ñoom ñu ngi ci làmb maa ngi ci làmb. parce que ba si nii ne am na làmb duñ may jooy doxal mais dangay dem arène nationale ma nga taxaw ak moom ba war a bañ taxaw seen combat. waaw ñoom ñu demaat ne non ne kii du ma bëre ak moom. waaw loolu nag instant yi dafa nekk loo xam ne yow doo ci mën a wax. parce que mbër bu xasee ba ne kii laay bëre mu ñëw ba d' accord. dem ba si biir ne moom d' accordatul. doo ko forcer. dëgg la waaw parce que ku ci mel ni tamit kii. un Ziga. man gis naa ni tôt tard mu yéex mu gaaw dinañ bëri. di ngeen bëri. waaw man loolu xam naa ko. waaw. macha allah mu nekk kàddu yoo xam ne lu am solo la tey jii boo ñu doon wax maanaam li la gën a nakkar ci làmb bi nga ci duggee ba léegi lan nga ñuy wax. waaw kon li ma la sànq rek mooy son premier combat. bi ma ñëwee bëre ak Zal Cité. man xam naa ne kii maa xamul. parce que premier làmb la soo ñëwee victoire ngay soxla. léegi bi ma ñëwee man bëri naa ne ma war a bëri te xam naa ne kii man maa ko daan. def naa recours ba léegi kenn tontuwuma te loolu yàgg na. loolu moom gën a métti ci làmb. parce que làmb jooju dama si fere xaalis. ànd ceeg sama ñi wax fi sànq ñëpp ànd ceeg ñoom préparé ko ni ma ko war a préparé. ñu dem ñu ñàkk ci décision arbitre boo xam ne degul fenn loolu moom gën a métti ci làmb. waaw mais yaakaar naa ci beneen fànn bi am na ci loo xam ne dund nga ko mu doon ci làmb lu la neex tey boo ñu doon wax lan la. waaw mooy comme lii ma la wax nii rek mooy sama victoire bii ma jógee nii. waaw mercredi ba la passé. waaw parce que dafa nekkoon loo xam ne bëggoon naa ko ñam. dama doon yeewu fii jóge fii 3 heures du matin man kese. ci géej gi lépp pour bëgg am ndam. parce que dafa métti woon ci man dama doon génn sax damay génn sax nit di wax si man te du ma xam. waaw naan kii na bàyyi bëri nangam amul doole nangam mais xam nga nit. ñoom am na ñoo xam dañoo tàmmu ci nit. waaw di wax rek mooy doole. doole looy liggéey la mu nekk intérieur say ci yow. waaw dama génn sax day ak nit muy wax si man du ma xam ne diw na bàyyi bëri mu am dara si làmb mais man sama bopp. xam naa ne mën naa am dara si làmb. ndax tey dañ ma yónni yaa xam te ma. dëgg la ma nekk samay ñaari waajur fii maa ngi sant bu baax. dama leen di sonal su ma amee làmb di sonal tamit sama nit su ma leeree lii nii maa ngi ci def benn temps bi te mënu ma si am dara. damay bàyyi. mais xam nga nit rek ak ñeme yàlla am. dëgg la mun na taxaw wax si nit loo xam ne xamu ko sax. waaw. yaakaar naa loolu li koy dëggal mooy Modou Lo bi muy dugg ci làmb ji ku ko ne woon di nga dem ba téeruwaa du ko gëm te yaakaar naa Siteu mii di bëreeg Balla Gaye gis nañ ba muy dugg ci làmb ji kon yaakaar naa ni ba ci sama làmb ji ci sama làmb ji parce que bu ñu nekk ci jumukaay bi nit ñëw na ba si man wax ma ko direct ne ma est-ce que mën nga daan kii waaw maanaam foofu fu ma doon tapet ci damay génn làmb dem sama yoon te kooku bi mu ñëwee ba sumeeku ñu bëri dañu tiit ñu bëri amuñu yaakaar mais bëre du ngand ñun fii niñ jàngee bëre alxuraan loo gën a ngand mu gën a baax ñun nuñ jàng parce que Baye Seeraat moo jàngal bëre dëgg la du ay waxandu de moo jàpp suñu loxo nii am naa ci ay seede moo suñ garaasee gànn ñoo jàpp suñu loxo naan nii ngay bëree ba tey nii ne yàlla def
te ñun defaguñu dara nag. dëgg la man dama jàpp defaguma dara parce que lii maa ngi doog am ndam. waaw defaguma dara affaire yi ci kanam la man daal lu may taxaw bi di ko wax si ginnaaw raay. nañu bàyyi xel nañu jàppale. waaw jàppale mbër nag. du jox xaalis. dëgg la. même donte yaa ngi koy conseillé sax naa ko del dem entraînement pour man loolu jàppale la. waaw ñun daal suñu amee ku ñu jàppale. ci wàllu entraînement. ñun bëgg nañ daal. waaw te mën nañ indi dara. ku wax mbër wax fans club ndax am nga fans club boo xam ne ñoo ngi sa ginnaaw di la dooleel. waaw fans club bi mu ngi fi. fans club bi nii sax parce que am na benn tànnibéer bu ñu war a def. waaw fans club bi dañ ko bëgg a gën a dooleel. dañ ko bëgg a gën a dooleel parce que am nañ tànnibéer bu ñu war a def le 15 février. waaw fans club bi moom yaakaar naa ba ci dimanche bii ñëw sax war nañ def réunion bu mag. ñu ci woow doomu Guinaw Rail yëpp ñu ci woo champion yëpp. waaw. macha allah fan lañ koy defee pour ñi nga xam ne bu ñu seetaanee vidéo bi rek mën a xam fan la. waaw ñu ngi koy defee fii nii rek. ci mbedd bi si ginnaaw fii nii. waaw manko fii nii. macha allah lañ koy defee di si woo doomu Guinaw Rail yëpp di si woo autorité yëpp. tamit ñu jàpp si parce que kon li ma la wax rek ñun loolu mooy suñu problème. ñu bëgg nañ ko dañuy bëreeg suñu adversaire sax ci biir làmb ji dañuy sentir ni ñun moom moo ñu ëpp supporter. parce que du lan parce que problème moyen la. parce que fii da ngay bëri pour nga am jënd billet sax dem yóbbul ko say supporter day nekk problème. dëgg la yow yaay dem après da ngay pare làmb di fay ay bor. waaw te loolu autorité daal dañu si jàppale bu baax a baax. lan ngay wax waa axlu làmb promoteurs yi ak ñi nga xam ne ñooy dund làmb. waaw promoteurs yi daal ñoom nañu gëstu rek. waaw nañu jox ay bis yu baax daal. xam ne ci làmb yi ngeen bokk. waaw ñu xam ñun ci làmb lañ bokk. parce que doomu Guinaw Rail lañ. parce que ñun équipe Bassira lañ te Bassira def na lu ne si làmb. kon kooku war ñu ko fàtte moom it tamit ma koy nuyuwaale en passage. gars yi nañ ko gëstu tamit jox ko làmb. parce que Bassira def na lu ne ci làmb. ku dem ba bëgg làmb Pikine waxuma la Guinaw Rail Pikine. ku dem ba bëgg làmb Bathie Seras a tax. dëgg la ay Ama ak ay Siteu ñoo ñëpp buñ demee ba bëgg làmb. Bathie Seras a tax nañ ko gestu. waaw lan ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan. waaw xanaa di bëggee waa koñ bi sama waa koñ fii nii. di leen sant bu baax ak sama grand yi ñoom Afa Issa Badou ñoom Safulaay Aziz Bozo ñu ñëpp di leen sant di sant waa koñ bi ñëpp. waaw parce que suñu amee combat dañuy sonal waa koñ bi ak sama grand bu dëkk fii grand Tafa. su ma amee combat këram la jigéen ñi di toggee. waaw ñu koy sant bu baax di sant tamit sama benn rakk Yacine Ndiaye. sama mag Aïssa Ndiaye. di leen sant bu baax a baax di sant waa koñ bi yëpp di leen wax tamit tànnibéer bi la 15 la. waaw na ko gars yi waaj. di si woo autorité di sant tamit sama benn grand sama papa la sax presque Jibi Diaw. saa yoo amee combat da yëkkati xaalis bëri may ñu ko. macha allah du bëgg sax ñu tudd turam. du bëgg sax ñu tudd turam. di gërëm tamit sama benn Baye Fall aw nar. di ko sant bu baax a baax moom sama combat day bàyyi soxnaam ñëw nekk ak man. te loolu yombul. waaw di ko sant moom it bu baax a baax. macha allah di ko sant bu baax taalibe Serigne Touba bi. waaw di gërëm tamit ay bu mag bi ne fii Manko. waaw sama làmb ji jàpp nañ si bu baax a baax. di leen sant bu baax di leen ñaanal ndam li ñu am ni fan yi yàlla leen jig daal. waaw di leen sant bu baax. ayca macha allah mu ngoog seen émission taaru làmb la woon ñu amaloon ak jotaay ki nga xam ne mooy Bébé Eumeu kenn doon leen ko présenté ci làmb di leen jox dig jaye ba beneen émission incha allah rabbi